sa micro Ama Nekh jëlal micro bi nekk jëlal boobu c'est bon fa bàyyi leen Fadam bàyyi leen ñu dem amul problème buñ demee ñee avancé ñëw ci kanam mbokk yi yéen ñi ànd ak Bib Diop nee na ngeen ñëw toog yéen ñi ànd ak Bib Diop Mbengue Mboro mbokk yi dañuy dem nag ci signature de contrat champion yi balaa ñuy ñëwaat ci ñi nga xamante ne nii mooy ordinateur Tyson 2 Zambala ak ñoom Tony mbokk yi dañuy bàyyi Ama Nekh mu nuyoo Ama Nekh bismillah nuyu nañ la Bib Diop bi gaañ ñun dañoo kaa nga toog ñoom suñ bëggee problème bàyyi leen ak seen problème gars yi ñëw leen ngeen toog après ñu ànd génn ah merci Bib Diop Ama Nekh ñu ngi lay nuyu waaw onze billahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ma sante yàlla julli si yonante bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi sant sama ñaaru waajur di gërëm sama ndey di gërëm sama baay di gërëm fukki penc ñaar yëpp fa ma jóge muy Tëngéej muy Mbaaw muy Ngor Wakaam Yoof muy Minam muy Barñi muy Géréw muy Tubaab Jalaaw muy Ndayaan muy Sendu maa ngi gërëm fukki penc ñaar yëpp di sant yàlla nag bu baax di julli si yonante bi alayhi salaatu wasalaam di sant ñiy toog si saal bi ñëpp rawatina homme de tenue yi rawatina góor jigéen mag ak ndaw rawatina waa CNG rawatina ñi nga xamante ni tey ñoo fi dajale mbëri muy Baye Ndiaye ñu ngi lay sant di la gërëm. macha allah. di gërëm nag ku jar a gërëm muy Mame Balla number one tey ginnaaw yàlla yonante bi fu ma àgga tey Mame Balla la di gërëm nag aussi Papa Yada mi nga xamante ni tey nu ma mel ginnaaw yàlla moo ma ko def. maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd yàlla yërëm ko xaar ko àjjana fi daw si ak suma rakka Baye Moussa di ko ñaanal bu baax fa mu tëdd yàlla na ko gënal fa mu jóge néew li ñiy dee ñëpp jaajëf waaw benn appel laay wax te loolu damay jóg sax wax ko quoi ndax nun yaakaar naa ne Sénégal tey bu demee Coupe d'Afrique gagné Coupe d'Afrique loolu sunu mbégte la beneen bi mooy tey li nga xamante ni tey jii moom laa yor moo waral tey Coupe d'Afrique ndax yaakaar naa ne lii nii ma yor nii tey jii muy drapeau bi moom la Lions yi demoon pour gagner ko yàlla def ñi nga xamante ni ay supporters lañ tey ñu nekk foofu xeex fa reyante fa ngir drapeau bi vert jaune rouge bii tey ba ñoom ñu lok ba tey yoon teg leen loxo mais nag ngalla bu fekkee ne sunu drapeau bi la ñuy xeex tey yoon teg nu loxo foofu nga xamante mooy Maroc ba tey dara mënagul feeñ booy mënaguñu ñëw ah maa ngi tiit ndax 2013 dama dem États-Unis te doomu États-Unis fu doomam nekk da koy dem jëli ji kon nag Sénégal war na mën a dem jëli ji ay doomam yi nekk bitim réew indi leen. macha allah am na solo jërëjëf. ndax ñi nga xamante ni tey ñoom lay téye foofu ñoo dëkk ñenn ñi ñoo may tëggal ñenn ñi ñu ngi dàngu ñenn ñi ñu ngi xam nga fi nga xamante ni tey jii mooy Tëngéej ñenn ñi ñu ngi si supporter partout dans le monde nu ñu ñaan nag état ndax nun état fi loxo am jot nun suñu loxo jotu fa état fi mu mën a lijjanti nun suñu loxo mënul jot foofu li may wax nag mooy tey jii jour yi sax waruñu woon a ñëw Sénégal tant que seen doom yooyu nga xamante ni tey jii bàyyi nee leen indi leen fii. jaajëf kon nag bu fekkee ne sunu drapeau bi la ñuy xeex tey nag ñëpp nee nañ selaw jibile nañ jël nañ coupe bi bàyyi fa booy yi nga xamante ne tey ay siège de loon xaañ jël sunuy sarbet ñuy bañ loolu dama ne waxtaan wax dëgg sala sunu président ñu ngi lay woo président Sonko ñu ngi lay woo ministre état Sénégal ñu ngi lay woo dem leen ngeen jëli xale yi indi leen wasalaam. jaajëf am na solo Talfa ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo bismillah waaw micro Talfa ñu dem Talfa
Tafa Diallo eh Tafa Diallo Tafa Diallo deuxième micro bi eh di wax salaamaaleykum maa ngi nuyu ñu toog salle bi ñëpp sama mbokku mbëri ak sama papa yeeg ñëpp ak sama adversaire Ama Nekh ak Baye Ndiaye Bour Guewal Fadam Modou Mbaye di wax bisimilah auzubillah ina waani yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaara maam Seeran Fall Lamp jaara maam Seeran Fall Lamp du nuyu mbokku Paaleen gépp kër kilifa diina yëpp ak lu baytu rasul bi yëpp fépp kilifa diina nekk rek maa ngi lay sàkku ñaan waaw di bëgg mafia bi nag du ngaas gi waaw jàmbaar yi jàmbaar yi ngay bëgg jàmbaar waaw sëñ Fallou waaw di wax le premier ku yéex a ñëw doo dugg le premier damay tëj isaat bi damu caabi borom réew bee ñëw vague yi sax day dóor dégguma vague yi sax day dóor kaay taxawal ni fii la le premier février borom dëkk bee ñëw tuuru dëkk bi vague yi sax day yëngu dañ la serpent bi la tous gi du booy yooyu nag gi du booy kenn da ngay pas teele nga tawoo dara tous dama wax fu may taxaw yow fi laay taxaw Talfa kaay nii Talfa fi laay taxaw ruma Ama Nekh xale bi ñeme na la de waaw ma ne maa ngi gërëm réew sol kii xaw ma kii buñ bëree ba pare xam si yaram lay may xam yow ma la xam sax yow yaa ba xamul yow comprendre waaw taxawal nii rek yow rek dégg tël le premier sama bakkan laa lay jaay Ama Nekh loo si bañul ma ko waaw taxawal nii rek bu ma laal taxawal nii jàmbaar taxawal nii rek fay ma saay maa la gën a dee de may taxaw deewoo ñu dee ñu ngi armée ya waaw ok tous waaw day rageelu am tous ma ne lamba ji du fii lamb ji bu ma du doon taxawal rek fay ma maa yow dinañ bëre ma ne bëre neen xeex da ngay yor nee la duma nee la daan waaw ok taxawal nee la nii duma nee la daan say morom waxoon nañ ñoon du man waaye man du ñoon du man du ma ñoom ay caam taxawal nii fi lay taxaw damay bañ a yàq signature bi taxawal nii na yàqu fi lay taxaw Pertune bàyyi leen ni signature waay waaw ñëwal yow moom da nga yàq làmb yow moom da nga yàq làmb yow waaw nañ xeex duñu xeex ñi ay champion lañ duñu xeex jeex na ma ne tous na taxaw na la rek wax fi lay taxaw xamale ma la fi lay taxaw waaw na taxaw na la rek wax taxawal na la rek yow boo waxee àdduna ñu ngi lay dégg lala loo ñemee yaa may dégg yow mënoo ma non ma ne dama koy jëf la premier waaw non déglu ma tegal sa bopp laa la wax mu nekk fa di riyaari Ama Nekh xale bi lay wax nii yaa ngi koy dégg kii fara naar bi la ojo bon den soo bi la du tous waaw ma ne waaw ama waxtaan moom day am dégloo maa ngi gërëm waa Tëngéej kii li muy jaay fii la ëppee fii la buujoo dama koy yor ba toog si jaru ma koy jaay fii xam nga fa laa koy jaay le premier non ma ne kii ma ne kii waaw da ngay xalaat yow da ngay sóor loolu mu ngi doog a yeb kii nee naa woon naa ko signature bële dama koy benn waaw benn waas la waaw déglul rek ñu wax waaw déglul nee woon naa ko sotti laa koy jox di bu sotti nee woon naa ko signature bële yow yaa ngi bi nga juddoo sa ndeyaa sa baay ba léegi yaa ngi doog a am adversaire man roi de sa laab la bilaay bàyyiwuma la non ma ne bàyyiwuma la sax xel waaw ok xalaatuma la sax du ma tax sax la xalaat falam tout ok waaw ok li may terale sama yaay sama baay fi laa koy jëlee du ma la xalaat sama ne maa ngi woo Paka Boy international maa ngi lay woo si combat bi jotagul dañuy signature maa ngi woo Babacar Ndiaye DFC maa ngi woo Ñaambay maa ngi leen di woo maa ngi woo ki nga xamante ni tey jii mooy Lamine Diop maa ngi woo Papa Ba combat bi dama laa sas combat bii passé nii samay supporter day jóge Tëngéej ba Pikine dox te loolu bëggatuma ko di nga wax dama bëgg Ñaambay bëgg Paka Boy international Ama Nekh mais ñaay am di signature bi boo leen bëggee mu neex il faut ngeen ñaan ngeen ñuy déglu Modou Mbaye da ngeen ñu déglu leen Fadam ak Bour Guewal Modou Mbaye waaw Ama Nekh ci carrière am mu ngi doo gis mbër bu ko ñemee nii waaw Ama Nekh Talfa taxaw na ci sa kanam imposé la waaw te ñu la mës a imposé ñëpp duma nga leen nga daan leen waaw Talfa bu defee 10 jours lamb ja loo koy def Ama Nekh wul yéen da ngeen di juwaale
waaw li tax da ngeen di juwaale mooy. waaw kii li muy def nii maa ko dàq. muy lan. li muy cëppi nii. waaw man maa ko dàq fuuf. ndax kii li muy jaay. fii la ëppee barki Seydina Mouhamed. maa ko jiit ci géew. maa ko njëkk waaw mais ma wax rek amul problème. taxawal rek. maa ko jiitu si làmba. waaw. maa ko ëpp fituwaat. waaw. maa ko gën a xam ni ñuy taxawee si géew. waaw làmba ju du fii. mais ni mu lay imposé nii Ama Nekh. Ama Nekh ni la Talfa di imposé nii. bu la ko defee ci jouru lamb ja luy am. yaa jël si lamb. yaa victoire. naa la duma naa la daan incha allah le 1er février. Talfa foo teg loolu. Talfa foo teg loolu. primé. waaw mais ma moo ko defoon doon roi des arènes bu soobee suñu borom. waaw taxawal rek. man di jaay góor nga bëre ndawit maa ko taxal cumbukaay mu daan la. ma ne xale bu ndaw màgg. li mu la def laa lay defal du ko raw. dama la somme. Talfa Talfa. waaw déglu ma. naxa nga. waaw ok. moo lu naxa nga. Talfa luy problème bi. Talfa wul kii. Talfa li nga def Ama Nekh nii ñu ko mosoon a def. non ma ne Ama Nekh freiné na non kii de Fadam kii defuma dara. non dama gis. kii li mu man nii déggoo ma dama bëgg nga déglu ma ak xel dama ne. waaw kii li muy def nii. fii la ëppee. bu ko defee jouru lamb ja. non déggoo li ma la. xoolal fii la ëppee. amoo tous bu ko defee jouru lamb ja. xamoo tey jii. ne ko waa normal bu ma fi nekkee bu ko defee nga. non ma ne moo fi nekkee di cëppi cëppi. waaw moom du wax man du ma wax. waaw. c'est normal moom mu taxaw jaay affaire professionnelle. waaw. ñi ñuy seetaan. dëgg ñu xam nga la moo tax. waaw ay kilifa ngi toog ci télé bi duñu seetaan. mënoo ma jaxase ak yaa non la fay ma. waaw non taxawal dama rek la fay ma. Talfa dama la fay kaay ma wax la li gën a tiit. dama la fay ma. uy ma. ah yaa sa ginaar nga xaw ma loo jël nii. sa bët bi xonk. man du ma jël dara waaye Fall bi la kafe Touba rek. ci Seera Fall la ñu def. mais Ama Nekh. Seera Fall mooy sa maam. Talfa. Seera Fall mooy sa maam. Talfa. Seera Fall mooy sa maam. Talfa. non xam nga négocier bi dafa bari kii waruma laal. non mu ngi may laal waruma laal. na taxaw wax. damay bañ a yàq signature bi na taxaw wax. waaw taxawal rek. dama la jaay sama nasu bi. Talfa man manuma daan. jaay sama nasu. man maa la dàq bëre fuuf. wala déggoo ma li ma la. lan moo tax mu matal ma foofu la. maa la dàq bëre. matal ma foofu la. yow dama toog waaye man damay sa morom. matal ma foofu la. maa la dàq bëre fuuf. mën naa la may tànk ba nga dee nga dij la. barki Seydina Mouhamed. la ilaha illallah. la ilaha Talfa bu ko ba de. waaw waaw. la ilaha illallah. sàppali lu xew. maa la man fuuf. buur ko la man yow. sàppali lu xew. bu arbitre bi sifflé nga xam ne lépp dëgg la. déggoo ma de. la ilaha illallah. dama la jaay sama nasu. waaw xaaral ba arbitre bugguma si dara. bi sifflé nga xam ne. bugguma si dara. waaw baax na. Ama Nekh Talfa mi daa jàpp ne. ñu waxtaan ak Ama Nekh Talfa mi daa jàpp ne. bu arbitre sifflé mu def la dem daan def booy yi. waaye dama ne man du ma booyab kenn. wala déggoo ma. lu tax. yow sama paa nga. kii maa ko man ale man ko retour. wala déggoo ma. yow ala sax doo ko am mbéyam retour. waaw déglu ma wala daane. Talfa. Ama Nekh nee na xamoo ko yow Talfa. non xamuma. xamoo Ama Nekh yow Ama Nekh nee na xamoo ko. kii jéem a ko sax xam. jéem maa xam nag. man kilifa nag yu mag laa ne. waaye dama ne I don't care. ay kilifa. Talfa loo jëlee France pour Ama Nekh. non préparé rek dama jëm xam nga GP nga ñoo laa woote dama sarre ji woon ndogo bi ñëw na aja ay taw rek. France jëlewoo fa dara. GP nga ñëw. bañ visa bi perte nga moo tax nga dem fa. waaye doo tuus. man ay sëraat yi. waaye doo tuus. ñun dem nañ ba ñëw. waaye li ma wuti woon ana sëri jëbi. ana sëri jëbi. Talfa. ana sëri jëbi. boo bëggee ma may la tànk nga téye. ñaanuma la ba jàpp ba pare. dama lay duma xam nga da ngay tëj. mais su ma la daanee rek day déggoo ma de. dama lay duma bara daan la. nekk leen ay champion dama rek. lay duma bara daan la. dama toog yow rek gars yi. mosoo duma ba kenn. léegi kenn waxu ko. bon dama lay wax rek. ñaan naru leen a xeex ci kaw kan kii. waaw xeex bu métti la ñuy xeex. Ama Nekh. tapet la lu xeex day yor. waaw tapet la. baax na. léegi wuy ma. sama sëriñ dama la def fàllu. tapet nga da ngay yor. Talfa. riigu. borom jaal bi ñëw na. riigu. dama na toog ci siège. borom jaal bi ñëw na. taaj ki taaj. merci. borom jaal bi ñëw na. jeex na après dañuy ñëwaat. borom jaal bi ñëw na. toogal nii kay. laa ilaaha illallaah. gis. borom jaal bi ñëw na. aja kay. borom jaal bi ñëw na. kay. borom jaal bi ñëw na. Ama Nekh. Ama Nekh neex le na. ay kiri. kay. Fils de Balla kay. Modou Mbaye kontaan naa de.